bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di leen ndokkeel bu baax ci weeru tedd wi ñu dëgmal te mooy weeru safar di weeru màggal ñu fas yéene ànd ak yéen incha allah nafar téere bu am njariñ lool bari njariñ lool di Jasaa'u Shakuur bu wolof Jasaa'u Shakuur bu wolof bi nga xam ni sëriñ Moussa Ka moo ko way di ci leeral tukkib sëriñ bi ci géej gi nga xam ni moo sabab màggal gi kon moom lañ fas yéene indi incha allah di ko def ay xaaj ngir waajal ko màggal gi muy Jasaa'u Shakuur bi nga xam ni sëñ Moussa Ka moo ko way tàmbale ko ca bismillahi arrahmani irahim shukru shakirin fi bishri zairin ala sayahati cheikh alxadim fi lbahri bi idnillahi albaaqi alqadim li Moussa ibnu Ousmane taaba alayhim arrahman tàmbale ko ca xadd xaala Moussa xaadimul xadimi liman xawaa taqaddumal qadimi yaa saaili an sababi taasimi yowma xuruji cheikhina alxadimi min daarihi tudaa bi mbakke baari bi ismi xaalixil baraayal baari yi xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmati li muxtaari fii chahri safar taarix ba mooy junneeki ñetti téeméer ak fukki at ak ñett lim bi lay wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñii nelaw seen xol yi dellu seeti mu mel ni boo xoolee tàmbali téere bi rek da nga daal di xam ni téere bi jubluwaay mooy leeral li sabab tukkib géej gi maanaam li sabab màggal gi ndax yaa saa ili an sababi taasim yow ma xuruji cheikhina alxadim yow mi nga xam ne da ngay laaj lan moo sabab màggal gi lan moo sabab ñuy màggal bés bi sëñ bi génnee yow mi koy laaj bëgg a xam nee na nga déglu boo dégloo te bàyyi xel téere bi da nga ci xam lu bare bari ndax sëñ Moussa Ka indi na lii sabab tukkib sëriñ bi nga xam ni moo waral màggal gi moo tax mu ne ku réere mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul gumba yi njàccaar laa ngi te ngeen ni wedam man ku xamul laajul ku xam xaw ma layam ku toppatul yàlla na toppewaayam mbaa lu ko dal bu ma ko fulaayam dañ jéem a topp yàlla toppi ndigalam te jéem a daw seytaane xammee dugalam te jéem a roylu rijaalullaahi te jéem a raylu kulli jaanillaahi alxayru fi maxtaarahul muxtaaru laa fi la si nufuusukum taxtaaru xad jaakum min ilaahi nuuru bamba jagoo kurwaa lasan de nuuru bamba jihaar ak noonu yàlla jëhra fil barri wal baxri wanaa la dëhra seytaane banneex ak bakkan ak duniyaa ku leen fetal daane nga noonu yu bon yaa bamba jihaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ saañ ko na fii xabsi xaataltu fil baxri la wax seytaana kab-kabahu xayru wara awtaana noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba niroohul ak civil keroog payoor ba mu mel ni tàmbali téere bi des na ci mën a déggee lu bare loo xam ni moo waral tukkib sëriñ bi waaye mel na ni buñ jàngataatee tuuti rek danañ ci mën a xamee ni tukki bi am na ñaari sababu zahir ak sababu baatin incha allah yëpp danañ ci ñëw bu soobu yàlla kon lii ab tàmbali la rek boo xam ne fas nañ ko yéene tàmbali mu doon ay xaaj was ko yéene waajale màggal gi ba àgg ca bis ba ak jàmm te ñaan yàlla mu defal nañ ci tawfeex ci barkeb sëriñ Tuubaa xaside yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu